sëriñ Abdul Ahad sëriñ Abdul Ahad ginnaaw bi ko yàlla boolee fu baax doyloowul ni fu baax laa bokk rek toog yàlla da koo tànnal askan wu rafet mu bokk ci mbaakol di sëtu sëriñ Moodu Astu Jaxate sëriñ Moodu Astu Jaxate soxna Fat Njeng Silla Libaas la yor am ci sëñ Amsatu Jaxate am ci sëñ Mbàkke Jaxate sëñ Abdourahman Jaxate sëriñ Balla Jaxate soxna Faat Jaxate soxna Mariama Jaxate doom yi mu am yépp ay sang lañu ñoom ñooy mbaakol yi foofu la sëñ Abdul Ahad bokk ginnaaw bi ñu tànnee askan wu baax ndax bu ñu fàtte ni sëriñ Touba dafa yónni maam Cerno borom daaru ni ko demal nga xoolal ma ci penku ak soowu foo fi gis ñoo xam ni seen juróom-ñaari maam yépp dañuy dunde lu lew man alxuraan mokkal ko ragal yàlla di ko topp soxla naa ca njaboot gog ci laa war a liggéeyale sama borom am ci doom yu ñëpp yi dégg daal di jox maam Cerno xéewal maam Cerno takk di ko wër ba dem Méwnu Jaxate dama demee Méwnu ci njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate la fekk li sëñ bi ittewoo mu wax ak sëñ Moodu Astu Jaxate moom hëddiya la joxe ñëpp hëddiya sëñ Moodu Astu Jaxate doom yu jigéen yi mu am da ko jox sëñ Tuubaa hëddiya ñu góor ñi mu joxe ko hëddiya nee nañ ñëw di la liggéeyal ñu góor ñi ñu jigéen ñi bala neexee dëkkoo ndax xam fi sëñ bi toll yàlla dogal soxna Mariama Jaxate bi mu ñëwee ci kër Seexul Xaddiim am fa sëñ Abdul Ahad teg ci sëriñ Sohaybu Mbàkke ñoom ñaar ñoo bokk lépp sëñ Abdul Ahad mu ngi gane àdduna ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite loolu mu ngi dëppoo 14 septembre 1914 ci Njaaréem wéyjur yu tedd yooyu séq ko di Seexul Xaddiim yaakaari jàmm ñi kii baayam nag sëñ Touba moo jiitu ñëpp ku dul yenant bi sëñ Touba ngi sa kanam loolu la yàlla dogal te loolu du sama wax man dong waxam la moom sëñ Touba ak waxu ñépp ñi am wilaaya sëñ Touba moo ni laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu nga xam ni dafa jël laamu xasmu ñu jàng arab xam ne luy laamu xasmu mooy laam goo xam ne da ngay waat teg ci xaddu taxqiiq xadd dafa am ci ñeenti mbir yi muy dox am na xadduk taksiir am na xadduk taqliil am na xadduk taxqiiqi am na xadduk taqriibi xadd boo xam ne day jegeel mbir xadd qaamati salaatu xam nga ñaari bu ñuy julli gi daa taxaw a tax ñu soññee ni ñëw leen xadd googu mooy xadduk taqriib luy jegeel mbir am na xat gu ñuy wax xadduk taksiir mooy lu bari lu muy am lu bari lu muy am mooy ñu ni tabe bi maye na buñ ci dugalee xat googu xadduk taksiir la lu bari am lu ñuy wax xadduk taqliili mooy lu néew lu muy am kon nay ki téye na alalam joxul kenn kooku buñ ci tegee xat yi dañuy xam ne xadduk taqliil la am na xadduk taqiiqi nga xam ne alxaqu lay jugal mooy dëkk sëriñ Moor Sekk tafsir Moor Géy bu Canaba muqaddam la du murid biñ ko waxee kuy sëriñ Tuuba dañi sif ardana tabaxan wa xawla oo ku oosu bambal baradul lazi yusqa bihi ku oosu nee na àdduna bépp bi ko yàlla sàkkee ba noppi palaat la mindee fi ci dëkk yépp ñooy kaas yi sëriñ Tuubaay baraada yàlla bi xelli ñépp ñuy naan ku naan moo la xelli te muqaddama ko wax loolu ma wax maam buukunte bu Njaasaan wax na ko ci beneen anam waaye Xaadi Momar Kan bu dingiraay wax na ko sëñ Tuuba nee na innal quruna bila funya azimatahum fi rahatayka fa yanqaadoo ma an xuuda haza la ahmadu bamba kaana walidahu bahral ulumi namirul ma i mawruda nee na sëñ Tuuba nasuru yépp ci loxoom la nekk jamono yépp ci loxo sëñ Tuuba la nekk léppay mujj ci loxo jëmm ji toog ci ñaari ténkam yi baayam a rawoon ñépp ci xam-xam moo yor ndox mu neex mi kii la yàlla dénk jamono te ki ko wax du murit loolu mën naa ci indi fi ma toog juróom fukki mag ñu bokkul te kenn du ci murit mën naa ci wax naar yi mën naa ci wax ñu dëkk ci yeneen dëkk ba ci imaamu Màkka 1922 mën naa la ko wax ñoom ñépp ni sëñ Tuuba jiitu
kon sëñ Abdoulaat yàlla defal na ko tawféex bàyyee ma jiitu wéy juróom bu jigéen di soxna Mariama Jaxate wax naa leen mu feeñ ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite feeñe njaareem dëkku sëriñ Touba bi nga xam ni sëriñ bi nee na ku ñu suul njaareem noppal nga ma suuf see may wuutu ci def li ma bëgg njaareem la sëñ Touba def fukki at ak juróom mu ngi fa ñëw amal l'assasine 1330 ci gàddaay gi mu dëppook 1912 ca la waxe raamoo masir yi ilaa njurbel la daal l'assasine law aayonoo sirrama fi sayri ma raamu sëñ bi sax na fa fukki at ak juróom 1927 la wàcc liggéey sëñ Modou Moustapha woolu sëñ Bachiru rakkam yebal ko mu yóbbu sëñ Touba Touba ak ña ca topp sëñ Modou Moustapha toog xaar kon yàgg na njaarim fukki at ak juróom foofee la sëriñ Abdou Lahad feeñe keroog bi sëñ Abdou Lahad feeñee sëriñ Touba am na mbégte xasida fusti bi zarfil xasanaat la génne jox ko mag ñi ni na ngeen ko jàng dal ne gan gi ma am tey am naa ci moom yaakaar ëllëg du tas sama yaakaar sëñ Abdou Lahad tasut yaakaaru sëñ Touba lu nekkoon yaakaaru sëñ Touba matal na ko ci dëkkam te loolu ñëpp a ko mën a seere gan gi ma am naa ci moom yaakaar tudde ko tur woo xam ne kenn mësu koo tudd mooy Abdul Ahad yàlla bi muy wax ak Zakariya di ko may Yaxya dane ko yaa Zakariya inna nu basiruka bi xulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyya kenn mësu koo tudd loolu la yàlla defal sëriñ Abdou Lahad ndax Yaxya bu ngeen seetloo turam moom la tubaab di woowee palindrome mooy loo xam ni ñaari côté yépp ni nga koy liire benn la Yaxya tur wu yéeme la secret la yàlla ni Zakariya kiyee ko njëkk a tudd kenn mësu koo tudd sëñ Abdou Lahad bi mu amee bi ko sëñ Touba amee dani doom ji ki ma ko tudde tey kenn mësta tudd woowu tur kenn mësta dégg Abdul Ahad ku ko tudd ci sëñ Abdou Lahad nga ko jële moo ko njëkk a tudd waaye li ci sëriñ Touba dollee garaaw dafa dolli wax ni tur wi ma ko tudde kenn mësu koo tudd waaye ku ko mën a wax ci waxin wu jub sa yaram araamal na safara loolu dégguma ko fenn ku mën a wax turam dem àjjana ci sëñ Abdou Lahad lañ ko dégg mag ñi ku nekk naan Abdul Ahad Abdul Ahad Abdul Ahad ndax sëñ Touba ko wax sëriñ Touba wax ni doom jii ma am naa ci moom yaakaar tur wii ma ko tudde kenn mësu koo tudd ku mën a wax turam dem aljanna daal di wax ni doom jii ma am ki ma ko andil di soxna Mariama ñeewul dara soxna Mariama mee ci yàlla soxna Mariama Jaxate ku yéeme la bi muy nàmpal sëriñ Sooy bu ci la génn àdduna soxna Xari Mbar Silla mi jur sëñ Abdou Samad mu sëñ Touba moo àggaleel sëriñ Sooy bu nàmpoo sëñ Touba nañ ko yóbbu guy texe bu ëllëgee bu dekkee dekk ci wetu Sayyidatuna Mariama mi alxuraan tàgg kookoo jur sëñ Abdou Lahad keroog biñ ko waree tànnal tur maam Cheikh Rafal mii bàyyi góor ñëpp moo wat sëñ Abdou Lahad 1914 maam Cheikh Rafal la ko wat ñu door koo tànnal tur sëñ Touba tudde ko Abdul Ahad ñu jàng fusti bi zarfil asanaat mu ni ku mën turam doo lakk sëñ Baara fekke ko magam sëñ Baara mu sëñ Touba bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar te ku ne xam na wilaaya sëriñ Baara daal ni li sama baay bi wax déy ci sama rakk ji su ma demee guy mind doom ju ma njëkk am muy góor dinaa ko tuddee sama rakk ji ngir barkelu ci sama waxi baay bi mu ñibbee ay weer la ci teg kenn ci ay soxnaam yeewi ko am doom ju góor mu tudde ko sëñ Abdou Lahad sëriñ Basiiru Baara Mbàkke yal na yàlla dolli ko leer bu fi nekkoon tey mooy nekk xalifa sëñ Tuubaa moom ak sëñ Muntaxa 1929 la gane woon àdduna damaa jige woon loolu sëñ bi moo ma nettali ci làmmiñam sama nopp man maa toog ci néegam 10 heures ci guddi mu ne ma lu ma la wax rek lu ma dund la ni ma lii ma lay wax sëñ Abdou Lahad ma ko wax fa la neex nettali mu ni ma dafa am bis am yu lëj fii ci Dakar sëñ Abdou Lahad ni ma Basiiru ma ne ko Mbàkke mu ni sama doom nga lii lëj Dakar da nga ne fa lijjanti ko du jarati may teg foofu tànk wala may yebal kenn ta nga ne fa luñ may jox buñ la ko joxee mu agsi ci man sama doom nga te yow kat li tax ma xir ci yow sa bàyyi sëñ Baara moo ma njëkk a defal ñeent ci ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp sëñ Abdou Lahad ni ko yow Basiiru sa bàyyi sëñ Baara borom guy mind ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp moo ma ci njëkk a defal ñeenti mbir ni ko ndax xam nga yu mu doon sëñ Basiiru nee na ma ne ko su ma ko mënee xam de Mbàkke jël mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a tudde doom ci ñi ma bokkal sëñ Touba ndax ki mu ko tudde ay weer la ko sëñ Abdou Lahad mage sëñ Abdou Lahad 14 la kooku di 15 kon moo ko njëkk a tudde doom
mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a bindal gàllaaj gu ma takk man sëñ Abdou Lahad sa bàyyi ma njëkk a may ay dalli bot sa bàyyi ma njëkk a may mbubb mu ma sol ma gunge ko ci benn xew-xew boo xam dañ ko doon ganale ca Kajoor keroog maa ko gunge keroog la ma sëñ Baara wan kéemaan gu rëy ndax bi du ñëwee bay dugg ci dëkk bi dañoo toog ab diir ba añ ñi sotti ñu war a añ mu ni ma nañ génn dëkk bi nee na ma jaaxle ni ko ah Mbàkke yaa taxoon taalibe di togg yi mu ni xam naa ko déy man sëñ Baara xam naa ko waaye bu la yàlla rusee da nga koy xam ndax ca fajar ba léegi malaakal mawtee ngi ci buntu dëkk bi dafa bëgg a faat kenn ci ñi may toggal xéewal yi te feeg maa ngi ci dëkk bi du jël ruwam ndax dama rus lii moo ma ko nettali ni ma nañ génn ca biti toog fii ak ñaari waxtu bu ko malaakal mawti jëlee ba noppi ñu door a dugg ñee na toog nañu ñaari waxtu duggaat ci dëkk bi ñuy dugg la ñu déggoo jooyoo yi mu ni moom laa doon wax déy fekk maa ngi fi woon malaakal mawti di ko jël xam na Mouhamadou Lamine Bara dama rus loolu Serigne Abdoul Ahad la ko sëñ Baara séqal àggoon nañ ci tooñante bu ñu mësaa tooñante sëñ Abdoul Ahad danaan ko wàllu yu kajoor la daan woowe sëñ Baara bu dee ko wàllu yu kajoor sëñ Baara ni ko wàllu yu fépp dëy yi fépp laa nekk wàll yi loolu seen diggante la woon te keroog bi muy feeñ looloo ko andi ndax xam ngeen ni bi sëriñ Abdoul Ahad di gane àdduna sëñ Baara ñaar fukki at ak ñett la am kon mag la ndax sëñ Baara jur na doom yu ëpp ay at sëñ Abdoul Ahad ndax sëñ Baara taawam moo mag ki sëtu sëñ Tuubaa yi te ñu bari ci murid yi xamuñu ko dañuy jàpp ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek la déedéet taawu sëñ Baara mag ki sët yi mooy sëñ Moodu Baara 1910 la gane àdduna ca Sànnuusi ndayam di soxna Xari Gay di doomu sëñ Moodu Gay jëmmooy kookoo mag ki sëtu sëñ Tuubaa yi moo tax sëñ Baara fekke lool bi sëñ Abdoul Ahad tollee ci njàng sëñ Tuubaa jël ko jox ko sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam tegal ko ca wax ju yéeme dani ko sa jarbaat bii ma lay jox joxuma la ko ngir aada mooy dañoo tàmmoon démb nijaay mooy yar jarbaat ni ko joxuma la ko ngir aada waaye dama bëgg li ci yow nga def ko ci moom muy alxuraan soo ko ci mënee def baax na soo ko mënul ta am ku la ko mënal tam baax na waaye li am solo mooy na mokkal alxuraan boole kooku ñuy wax mu boole kooku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate ko jur ñoom ñaara bokki jamono sëñ Abdoulaye Jaxate 13 la gane àdduna sëñ Abdoul Ahad 14 mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate mu leen di jàngal alxuraan sëñ Tuubaa ni ko nañ bind kaamil indil ma bi ñu mokkalee bi ñu demee ba nga xam ne sëñ Abdoul Ahad mokkal na ba bind kaamilam ndigal li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Amsatu Jaxate tax dañu ko woon sama doom yi ma la jox yépp na nga boole seeni kaamil indi sëñ Amsatu Jaxate ni sëñ Abdoul Ahad dem mokkal na bind moom sëñ Ablaye Jaxate waaye mënugumaa dem di yóbbu seen kaamil te sëriñ Saaliwu noppiwul ak sëriñ son yi boog sëñ Abdou Samad moo tax mu xaar rakk yi ñoom bi ñu mokkalee ba lépp di daje nag fekk na sëñ Tuubaa génn àdduna mu dem tindoo di fekk fa sëñ Moodu Moustapha mii sëriñ Tuubaa mu jox ko kaamil yooyu muy juróomi kaamil mu dajale leen mu ne ko yaay sëñ Tuubaa sëriñ Saaliwu bi muy bind kaamilam ci la sëñ Tuubaa génn àdduna sëñ Saaliwu waxal na ko boppam nee na képp kuy jàng ci alxuraan ci àdduna ba àgg ci aaya wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min qabli rusulu 144e aaya ca Ali Imran foo mën a nekk man sëñ Saaliwu maa ngi ko yëg ndax ci lañ ma tàggee sëñ Tuubaa booba da ko doon bindal sëñ bi foofa la toll ñu tàggee Cheikhul Khadim juróomi kaamil yooyu la ñu boole yut ko sëriñ Moodu Moustapha ci tindoo di ginnaaw bi sëñ Moodu Moustapha jël sëñ Abdoul Ahad boole kooku ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Goyaar mu koy jàngal jàng na fa ab diir ñu door koo jox sëñ Habibu Mbàkke imaam xam ngeen sëñ Habibu doomi sëñ Mbàkke Kajoor la rakk la ci sëriñ Tuubaa sëriñ bi jox na ko ndigalu jàngal njabootam te sëñ Tuubaa jàngal sëñ Habibu sëñ Tuubaa ko jàngal am na tawféex tam donn na kaamilu maam maaram biñ daan jaare ci maam Balaay sa sëriñ Habibu donn na ko kon kooku mbër la te kaamil boobu mu ngi doore ci maam Balla Aysa bi mu wàccee liggéey 1865 la kaamil bi tuxoo ci moom dem ci loxol Mamor Anta Sali mu donn ko 1865 ba 1882 mu génn àdduna kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol sëñ Mbàkke Kajoor mu donn ko 1882 ba 1908 mu génn àdduna kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol Mamor Jaara borom Sam Magi Mag mu donn ko 1908 ba 1921 13 ans génn àdduna kaamil bi dem ci loxol sëñ Tuubaa yaakaari jàmm mu téye ko juróom benni at
téye ko 1921 ba 1927 mu wàcc liggéey kaamil bi dem ci maam Cerno borom daaru mu téye ko 27 ba 43 wàcc liggéey mu dem ci sëñ Amar Fall Mbàkke mu téye ko 43 ba 61 wàcc liggéey mu dem ci ku ñuy wax Serigne Abdul Karim mu téye ko 61 ba 65 wàcc liggéey mu dem ci Serigne Mouhamadou Mbàkke ñaaña mu téye ko 65 ba 81 wàcc liggéey mu dem ci sëñ Habib mii may wax moo ko téye 81 ba 2005 mu wàcc liggéey sëñ Saliou jël moo ko mës a jël ci doomi sëñ Touba 2 ans la ko téye 2005 2007 la sëñ Saliou dem sëñ Abdoul Khafour Mamor Diarra door koo jël tey mu ngi ci loxol sëñ Abbas kon sëñ Habibu ci mbër yi la bokk sëñ Touba ko yar tarbiye ko jàngal ko muy rakkam moom moomu yor na sëñ Abdoulaat jàngal ko ba mu fees dell lii firnde sëñ Abdoulaat bind nay xasaay am na xasida gu muy def tawasul ci sëñ Touba ca la koy waxe naan ko axtaytukal yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i nga xam ni ci ngay xamee gëmuk sëñ Abdoulaat dañu ko jox naa la sama lépp yow mi liggéeyal yanant bi loolu mooy melow taalibe xaqan mooy koo xam ni sa sëriñ dalay doy wëlif ngay wuti leneen dañu sëñ Touba jox naa la sama lépp te dootuma ko rocc bëgguma dara yow rek laa bëgg te bu ngeen seetloo ni sëriñ Touba waxeek yanant bi la sëñ Abdoulaat waxeek moom sëñ Touba dañu sama dund sama génn àdduna sama yëngu sama dal sama ruu jox naa ko yanantu yàlla Muhammad sëñ Abdoulaat ni ko ma di jox naa la sama lépp ni dann nag sëñ Modou Moustapha di liggéeyal magam diggante 1927 bi sëñ Touba ñibbee àjjana sëñ Modou Moustapha jël xilaafa gi mu topp ko di ko liggéeyal di déglu ndigalam di wéy ci ay bëgg-bëggam ba 1932 mu digal ko ni ko demal nga sanc ndax ñoom noonu la ñuy def dañuy jëkki daal lay responsabiliser sëñ Modou Moustapha digal ko ni ko demal na nga taxaw ci sanc mu commencé nag di sanc fu ñuy wax Daaru Rahman moom la jëkk a sanc moom sëñ Abdou Lahad mu toogaat ab diir mu ne ko demal Gelongal mu sanc Gelongal mu toogaat ab diir mu ne ko demal nga sanc bërëb ba la ñuy wax Mbaam Jigaan mu sanc noonu Belel Kàbb Gay fa ne mu sanc ko ci nekk sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Fàllu mag yépp di ko digal muy sanc ci liggéey ak bay lu mu am indi ko muy indi di jox ay kilifaam mësta wut dara liggéey képp la gëm sëñ Abdoulaat fu ne mu am fa ay tool diggante Kajoor diggante Bawol diggante Njàmbur fu ne muy liggéey di dunde ñaqam di jox waa kër sëñ Touba sëñ Abdoulaat mësta bëgg sax wut kër ñu bëri xamuñu loolu 72 lay door a am kër 72 lay door a am këruk Touba moom te kër googu sëñ Ablaye Fall Ndar mu maam Cheikh Fall moo ko tabaxal nga xam ni moom sëñ Touba rek la gis lu mu liggéey jox sëñ Touba njaboot ba pare nekk le bâtisseur jullit dafa war a ambitieux mooy dafa war a am gëm-gëm loolu jullit da koy mel sëñ Abdoulaat dafa amoon gëm-gëm dafa gëm ni ñun ñoo war a defar Touba kenn duñu ko defaral mu taxaw temm ci defar ko ba tey képp kuy tagg sëñ Abdoulaat di nga ko tuddee le bâtisseur mooy ki doon tabax rek xam ngeen ni marché Ocass marché bu rëy la ci jamonoy sëñ Fall waaye moom bi mu ñëwee dafa dolli dimension yi xam ni Touba day màgg mu teg ci 330 millions ñetti téeméeri millions ak fanweer la ci sëñ Abdoulaat def ngir yaatal marché bi te tey ñëpp xam nañ ni giskat bu mag la woon. xam ngeen ni dëkk day am ku ko yilif ka ko yilif daa war a am këru boppam mu taxawal kër mag moom mooy kër googu di résidence Seexul Xaddim sëñ Abdoulaat a ko defar ba mu àgg mu woolu ñeenti seere la woolu daal di woolu ku ñuy wax Bayti Faati sëñ Bayti Faati dem moo nekkoon greffier bu Mbàkke moom la woolu mu ñëw mu woolu sëñ Moodu Maamun Ñang doomu Alaaji Afe Ñang di doom ci sëñ Fall mu woolu sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Mbàkke di doomu sëriñ maam Cerno borom Daaru Muxti sëñ Amsatu imam mu woolu sëñ Seex Jaxate di doomi sëñ Amsatu Jaxate ñeenti ñii la woo ni yéen laa jël seere kër gii ma tabax muy këru sëñ Touba man mi ko tabax man sëñ Abdoulaat di sëñ Touba sax moomuma ko képp ku fi nekkal sëñ Touba yaa koy moom xanaa loolu mooy jubal yow mi jiite ñëpp wala neexee yilif ñëpp nga ni moomuma ko ku fi neewal sëñ Touba mag fi yaa moom kër gi dama leen di jël seere ngeen fekke ne loolu laa bëgg
bis bu ma wàccee liggéey man sëñ Abdou Lahad përngelu saabu bu ma topp bu mu génn ci kër gi ku fi neewal sëñ Touba yaa ko yilif jël ay témoin ñu seere ko mu xam ni dëkk mënta ñàkk bërëb bu ñuy gëstoo xam-xam mu taxawal daaray kaamil gis ngeen daaray kaamil foofu sëriñ son yi boo ko moomoon sëriñ son yi bu Mbàkke sëñ ma ndumbee ko njëkk a moom nag sëñ ma ndumbe xabbal ndax sëñ Touba bi ko sëñ Mbàkke Kajoor nuy see Touba sëñ Touba dani Maam Mor Anta Sali bu fi ñëwoon du ma bokk ak moom génn kër ndax mooy sama baay te yow sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali yéen a bokk baay kon wuutalewu ma leen yaay sama baay ni ko kër gi ma am ci Touba di ko door a sanc ñeenti néeg la am bis ni ki tey xaraamal naa ko sama bopp lépp yaay borom benn bi mooy néeg boo xam ni dañu ko dee ci fanaan benn bi dee ci jàng alquran ak xasaayidi benn bi dee ci ñaan tamay ñaanal benn bi dee ci recevoir say gan ci noppal jox ko ñeenti néeg yépp sëñ ma ndumbe moom it génn néegam ñu sëñ Touba bisimilaay sama kër a ngi mooy fi daaray kaamil lekk sëñ bi dëkke kër googuy dox ba tàbbi ci loxol sëriñ son yi sëñ Abdou Lahad bëgg a defal kër alxuraan sëriñ son yi bu ni ko man la sëñ Touba woolu woon ca Njaaréem ma am fukki at ànd ak sëñ Amsa sama nijaay ñu dem mu ñëw mu ni ma sëriñ son yi ma ne ko Mbàkke mu defal may teraanga ni dama laa bëgg a jàngal teraanga ak dénk la alxuraan comme man la ko dénkoon ñu war a def ci Touba këru alxuraan maa may sama teere jox ko alxuraan loolu ko yóbbu fee mu jox ko sëñ Abdou Lahad foofay daaray kaamil fa la sëñ Abdou Lahad tëdd tey xam ngeen ni kon defar na néeg bu ñuy màndargale alxuraan ak xam-xam téere boo soxla fekk ko ca biir Touba waaye bu ñu fàtte ni Touba dafa war a yaatu jumaa ji daa war a rëy te gën a yokkum jumaay Touba sëñ Abdou Lahad la ndax sëñ Touba moo ni banaaliyal baaqi binaa an raaqiya li xayri hëtmin lil janaani baaqiya kon il faut mu am kër goo xam ni néegu yàlla lay doon bu rëy du màbb du daanu ba biir àjjana sëñ Abdul Ahad taxaw temm ci yaatal dimension yi mu def borom fit jullit day am fit daana wax moom sëñ Abdou Lahad jullit dëgg du tëkkoo nee na képp ku tëkku mbindéef génn nga lislaam doo jullit loolu sëñ Abdou Lahad a ko wax képp ku tëkku sa mbokkum jullit génn nga ci lislaam képp kuñ tëkku nga tiit yow it génn nga ci ndax yàllaa yor yëf yi kon mu delloo ñépp ci yàlla jullit dëgg day am wakkiirlu ci yàlla boromam mu def murit saadix boo xam ni dafa jàng Matlabul Fawzayni mu gis li sëñ Touba bëgg ci dëkkam yépp mun dinaa taxaw temm ci lépp mat xam ngeen ni forage yi sëñ Abdou Lahad sëñ Touba moo ne woon wa maskani sallim minal fujjaari wam nun alal ahli bi ma in jaari yàlla na nga def sama dëkk kàccoor na fi sori bu mu fi dugg na dëkk bi mucc ci kàccoor sëñ Abdou Lahad njëkk a xeex kàccoor yi ñu génn Touba fii la taxaw indi fa ay gendarme ñu dugg ci dëkk bi indaale ay xaj dawkat coow li nu kur ñun lii de sëñ Abdou Lahad moo ko njëkk a def ay dawkat ci dëkku sëñ Touba bi ba mu ko déggee dafa mën a tontu mu ne waaw waaw dawkat yi de dëgg nañ ci dëkku sëñ Touba bi waaye dañoo fekk ci seen moroomi dawkat ngir génn leen fi maa fi dugal ay xaj waaye xaj yi dañuy génn seen moroomi xaj ñu génn dëkk bi kon dugal ko fa pour génne lépp lu warul ci Touba daal ni sama bakkan laa ci teg ni borom bëgg mu ni mel loolu rek laay wéyal ci dëkk bi ndax man kat su ma defut lool dinaa ko wor ndax damaa feeñ mu ni am na ci man yaakaar du ma tas mukk yaakaaru sëñ Touba sëñ Abdou Lahad waxuma la Touba waaye mën naa yilif l'islam yépp moom donc ci xam-xam bi mu am ak ci fit wi mu am ak ci dëggu gi ci moom mën naa yilif lépp moom donc mu taxaw temm ci def Touba na mu bëgg sëñ Touba na mu bëgg ci dëkkam ba mu ni mel mu taxaw temm dinaa ko def bëgg njabootu sëriñ Touba gépp ku ci nekk mu am lanteeg yow alaaxa boo xam ni daa mat sëkk diggam ak sëñ Modou Moustapha de wax na ni sëñ Modou Moustapha de ni ma téyewu ma comme rakk sax waaye damaa téye ma mel ni doomam téye na ma noo xam ni sax moo gën a matale na mu téyee doomam sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina te sëñ Seex a ko ëpp ay at ak sëñ Mbàkke Madina diggam ak sëriñ Fàllu fu nekk la ko sëñ Fàllu fekk ba ca kàpp gay ngir bëggum bëggoon sëñ Abdou Lahad ba nga xam ne 68 sëñ Fàllu da ko woo ba mu ñëw mu responsabiliser ko daal ni ko wëral fépp fa sa taalibey baay nekk ci Kajoor ak Bawol ak Siin Saalum ngir bu yan bi jógee ci man ñëw ci yow rek nga miinanteeg sa taalibey baay yëpp mu wër tournée boobu 68
bi mu ñëwee le 6 août ci la sëñ Fallou génn àdduna mu jël xilaafa gi 7 août 1968 di bisu àllarba di jël xilaafa gi moom sëñ Abdou Lahad diggam ak sëriñ Souhaïbou ñoo bokk ñaari wéyjur waaye dafa waxoon njabootu sëñ Souhaïbou rikk waay bu ci kenn wax sa baay soxla bu jëm ci àdduna ndax maa ngi moom a bokk lépp waaye xam naa ni nopp sëñ Souhaïbou yii du déglu lu dul yàlla sunu borom kon bu leen ci dugal lu dul aajo bu jëm ci sunu borom aajo bu àdduna ku ko ci am ñëwal ci man maay seen baay ma faj ko waaye bu ko kenn wax. diggam ak sëñ Abdul Xaadir dañoo mujj ñaari abdu yi lañ leen di wax ndax xam ngeen ni ñoom dañu magantee dafa bariwul ci daay xam ngeen ni sëñ Abdul Xaadir tam xarit la sëñ Abdou Lahad di kori tuuti la ko mage ñu jaxasoo goo xam ni 1976 bi sëñ Abdul Xaadir di dem Màkka fukk la àndal fukk nga xam ni ku mel ni sëriñ Seex Say mii ca la bokk ku mel ni sëñ Modou Habib mii tey xalifa sëñ Abdou Borom Dër bi ca la bokk ku mel ni sëriñ Mamour Seck ca la bokk ku mel ni Alaaji Baara Falilu ca la bokk mais bi ñuy dem sëñ Abdou Lahad daamar la jël ñëw ba ci Alaaji Baara Falilu jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëtu sëñ Touba bi njëkk a nekk xalifa nga xam ne lu ne liggéeyal na ko sëñ Touba sëñ Abdou Lahad ni ko alhaaji mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama rakk ji day dem Màkka sëñ Abdul Xaadir te damaa xër ci moom lool ñu jaxasoo te awma jot ndax maa fi toogal sëñ Touba waaye su fekkoon am naa jot gi maa koy gunge Màkka ba mu dem ba ñëw ndax gis naa tawaaf buy am fitna bi daa bari lool ak buuxante bi te sëñ Abdul Xaadir dama koo ñeewantal te bëgguma dara xoos ko waaye sa kattan doy nga ma ci sa fit ma bëgg nga aaral ma ko mu dem ba ñëw bu ko dara xoos alaaji mu ne ko Mbàkke boo ma yóbbulee sëñ Abdul Xaadir Màkka gungeel ma ko ba delsi bu ko dara xoosul yow li nga bëgg sëñ Bàmba laa koy wax directement te dina ko def ci yow alaaji Baara nee na bi ñu eggee Màkka 76 fitna jooju xam ngeen ci la sëñ Asan Buso des mu sëñ Mbàkke Buso waaye nee na damaa boot sëñ Abdul Xaadir di tawaaf ak moom dama ko boot da koo boot ba tawaaf bi jeex ba sëñ Abdul Xaadir ni ko jërëjëf nga xam ni sëñ Abdou Lahad noonu la meloon ak sëñ Abdul Xaadir diggam ak sëriñ Saaliwu di leneen ndax sëriñ Saaliwu seet si na ko ci këram sëñ Abdou Lahad ni ko daa am néegu yàlla bu fi nekk ma bëggoon nga ñaan ci sëñ Saaliwu xool ko benn xool ni ko waaw sàllaaw mën nañ cee ñaan de waaye daa am lu ma ci jaaxal mu ne ko du la ci jaaxal mu ne ko daa mel ni xaw naa mooy xibla bi benn xool la ko xool ni ko mooy na xibla sëñ Abdou Lahad génne caabi ji ni ko kenn dootu ci julli fekk defaruñ ko yow rek a xam xibla yow sëñ Saaliwu ni ràpp ñu tëj ko diggam ak sëñ Saaliwu sëriñ Saaliwu xam ngeen ni ñaare kër sëñ Seex Jaxate mi ma tudd léegi di doomu sëñ Amsatu Jaxate fa la daan watoo ñoom dafa am ñu leen di wat ya leen di wat du nekk n'importe qui sëñ Tuubaa gis ngeen sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi daana ko wat moo ko mujj a wat sax sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi xam ni sëñ bi da ko fonkoon ba moo mujj a laal sëñ Tuubaa bi ñu koy denc ci bàmmeelam moo mujj a wat sëñ Tuubaa bi sëñ bi dem ci Ndar moo téyel sëñ Tuubaa bagage yi moog sëñ Baara Gaye Faati Mbooj ñoo téye bagage yi tubaab yi def ak caay-caay daal di détaché locomotive bi lonk woon dañ ko defal nga xam ne yére boobu sëñ Abdou Lahad nee na sàllaaw bis ba ma ko solee ak fii ma toog di wax dara rombatul sama bët wala sama nopp ma fàtte ko man Abdou Lahad amul lu ko romb ma fàtte ko mokkal lim ci amoon amul ku mu bokkal jamono ku ko ci seen mokkal sëñ Abdul Wahab Diop mu sëriñ waaw ñëw na ci sëñ Abdou Lahad bis di ko wax wooy sëriñ Ibrahima Diop Masar yi naan ko seetet diwaan bi de Mbàkke ak a yéeme sëñ Abdou Lahad ni ko fii ma tëdd de mokkal naa ci ñaari junniy bayit ak nangam nga loolu kenn mënu ko expliquer ci wooy sëñ Ibrahima Diop Masar wala fali sëñ Mbaye Jaxate lim ci jekku kenn amu ko nga xam mujj gi ay kaset la ko defloo sëñ Abdou Lahad Touré mu koy jàngal muy déglu daal di wax ni kilifa di nga toll foo xam ni kenn du la wax dëgg te looloo xew léegi kenn du wax kenn dëgg sëriñ Cheikh Fall Bayub Góor daa waxoon ni Sénégal li ko nar a yàq ëllëg mooy ku jug di laaj yoon te koo wan yoon wi mu mere la